Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. naa leen di charré bu baax ay xam naa ne bu ma defoon toj ay ngaw tee ko de pourtant nag gis nga boo tojee combat yi nii ba pare gars yi dafa amul leen di metti tellement au fond de eux ndeysaan duñ ko sax bëgg di wax gars yi Sénégal dafa ne xëy def lu baax moom wala ngay analyser di am dëgg day metti gars yi da leen metti nag ak leen di metti yow boo juumee nii boo juumee rek nga am problème Sénégal bul juum de boo juumee doonoo ko dara mais nag comme gars yi su may wax ak yéen rek man sport laay wax moo tax ma ne leen booy wax sport la ci sport laay yem ci aspect technique laay yem donc tey mën naa leen wax ne leen Sa Thiès Eumeu Sène logique bi dafa am Pokola Baldé Liss Ndiago logique bi dafa am Pokola Baldé Liss Ndiago logique day am kenn ku ne am na noo war a mën a bëree comment dire encore Tafa Mbër ak Mor Kankang Tafa Mbër fi mu toll nii normalement Tafa Mbër moo war a jekku Mor Kankang jamono ji parce que énergie bi nekk ci Mor Kankang dafa bari torop te loolu pour ñu yàqal la ko rek jafewul dama koy waxaat jafewul la persistance le déclenchement du comportement bi nga xam ne nii tey dafa nekk ci Mor Kankang la motivation externe avec interne bi nekk ci Mor Kankang day dem bu mujj gi sax day xaw a jaxasoo ci xelam lan la war a bëre pour daan Tafa Mbër mais Tafa Mbër fi mu toll nii bal bi mi ngi ci sa camp bal baa ngi ci sa camp ba tey mënuñu laa cerner kon loolu c'est un avantage carrément c'est un avantage Mor Kankang ne peut pas canaliser son énergie Mor Kankang la persistance du comportement de Mor Kankang va dans un autre level bi nga xam ne nii tey sérieusement day doon sax problème mu équation pour mu bëree parce que loolu dal na ko contre Youssou Ndour mais bu ma ñëwaatee Talfa Youssou Ndour Talfa combat bi defal attention combat boo def attention la Youssou Ndour yow xam nga li la war mais Talfa fait très attention à ce combat-là Talfa ton énergie dégaine bi ngay dégainer genre Youssou Ndour yi ñoo ko mën a aspirer façon bi ngay bëree genre Youssou Ndour yi ñoo ko mën a dékku ñoom ñi nga xam ne ni ay outsider lañ doo leen xaaree ci dara mais quand même yor nañ loo xam ne nii rey na mbër boo xam ne ni day dégg daal yi dama koy wax saa su ne il faut faire très attention Talfa xoolaatal c'est important li ma lay wax Talfa le déclenchement bi ngay def souvent di jëli Talfa
foofu mu doon 2 temps jamono ji 2 temps lay doon ak Youssou Ndour 2 temps la pourquoi parce que taxawaay bi dafa am lu muy laaj pour yu déplacer tànk yi bañ a placé wu ni mu war a placé woo déclenchement wu 2 temps lay laaj moo xam da ngay xàcc xeex ci kaw jëm ci suuf moo xam nga jëm ci suuf mu ne nii nga sànni loxo droite bi mu jëm ci kaw nga xeex bu ko defee day ràcc ci ràcc boobu noonu nag ci la sa bëree mën a génnee dama koy waxaat saa su ne bàyyi lañ ci xel mais ràcc bi ci kaw lay ràccoo nii lay def pour moytu coup bi foofu noonu nag bëree Talfa day sampe dama koy waxaat carrément bu ma fa jógee damay ñëw ci Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène pour Eumeu Sène daan Sa Thiès mooy Sa Thiès bu déclenché ci kaw Eumeu Sène taxasoog moom coup Sa Thiès jël coup perdu loolu moo mën a daan ki nga xam ne ni tey moom mooy Sa Thiès ci combat boobu Sa Thiès Eumeu Sène mënul bëri digg nag boo ko déggee mooy Eumeu Sène mën na jàpp ci sa ngemb mais du bëri digg mu puusante lay doon Eumeu Sène bu dee ci suuf dafay bëri bu dee ci kaw day bal ça est-ce que tey war nga fraîcheur affaire yi tàng rek nga jàkkaarloog Eumeu Sène ngeen dóorante rek balante ci kaw déedéet ça c'est énergie ci boppam dafay maanaam say mouvement contrôlé woo ko 100%. des fois dafay ëpp rotation am day ëpp dóoram rotation wu dóor bi dafay ëpp ça combat bi dafa war a doon combat boo xam ne da nga war a canaliser sa bopp nag daa am lu mu laaj moom mooy lan léewtooloo Eumeu Sène ba loxoy toqi foofu xeex bi yaa ko moom bu Eumeu Sène toqee ci ay mbagg xeex bi yaay boroom 100% sinon da ngeen xeexu échange c'est sûr et certain que sa loxo gën a diis lu tax parce que Sa Thiès moo gën a faree jeune déjà et deuxièmement boo ko xoolee au niveau corpulence de masse moo gën a diis Eumeu Sène mais bu ñuy wax ci vivacité nag foofu après ci biir làmb lañ koy xamee mais li ma leer mooy ce poids bu fekkee ni moo ëpp poids nit ki le transfert de poids fait en sorte que ni yow yaay ëpp force de frappe puissance de frappe looloo waral sax ñuy wax catégorie lourd mi-lourd ak léger tu vois doom benn kon tey ça pour ça daan ki nga xam ne nii moom mooy Eumeu Sène mooy saa buy ñëw ci làmb ji xam ne làmb ji làmbam la du làmb géejowaay du làmb Balla Gaye du làmb revanche du làmb dara làmb ji làmb Sa Thiès la war a doon lan moo tax mu war a doon làmbi Sa Thiès mooy saa da ngaa jóge ci rupture ak Boy Niang saa da ngaa jóge ci rupture ak ki nga xam ne nii moom mooy Malick Niang muy ñaari ñaa yi la daan kon saa tey Eumeu Sène mi boo ko jàppee ñankatang nga ko war a def normalement waaye nag ndax excès de confiance bi baax na ci waaw excès de confiance bi baax na ci ça pour yow lan moo tax parce que boo amee excès de confiance canaliser sa bopp après l'histoire est parfaite lu leer laay wax bu ma fa jógee damay ñëw ci diggante Liss Ndiago Pokola ma nee naa leen Pokola gagné gum na combat bi ba tey dama koy waxaat saa su ne on dirait que la confiance qui s'est déclenchée chez Pokola c'est trop quand je dis c'est trop mooy newul ne Pokola warut a am confiance en soi mais xamul facteur de risque yi nga xam ne nii moom moo nekk ci combat bi mbër doo jàpp ni yaa mën à 100% xam nga lu tax parce que bu fekkee ne lamb Sénégal dañuy wax ay fes bu laal suuf daanu la 4 appuis daanu la yooyu yëpp c'est des facteurs yoo xam ne c'est des facteurs à risque c'est même boo mënee nit ki fais attention lu tax parce que bu ngeen nekkee ci mouvement le débalancement du corps existe et non seulement ñu utiliser ay coup de poing faites attention il suffit juste benn coup de poing bu lay débalancer te fait te cuit ma jox ko exemple dernier combat bi dañ koo dóor dañ koo dóor ba mu xaw a kaw waaye mu daw jàpp waaye def rotation mu tourné waat boobu moom moo amoon sérénité gagné mais kële bi mu la touché pour moom ci jëm boppam moo amoon plus de confiance donc il a pas pris les affaires au sérieux looloo waral yow mi nga xam ne nag t'as été touché tu as su comment se contrôler pour revenir ak jàpp waa ji daan ko kon Pokola dama lay wax ni à l'avance t'es perdant bu fekkee ne da ngay demee ak excès de confiance bi nekk ci yow góor nag mën ngaa gëm sa bopp xam ne am nga am doole da nga entraîné xam ne yaa ngi bëre yaa ngi caay-caayu làmb waaye bàyyil yenn facteurs yi xel c'est important ok respecte ton adversaire en plus bu ñu demee ci Liss Ndiago Liss boo déggee ma naan la te gagnant au partant mooy te encore réservé dans ton coin léegi réservé boobu noonu mooy xamuñu lan mooy doon le déclenchement de Liss moment bi arbitre di siffler ci combat boobu
ndax moment boobu di arbitre bi di siffler ci combat boobu noonu Liss Ndiago jusqu'à présent kenn xamut lan la Liss Ndiago war a mën a indi ci combat boobu ci lan la war a mën a déclencher ci combat boobu contre Pokola parce que dañoo jël lépp xeex bi jox ko Pokola jël bëre bi jox ko Pokola jël mbaame bi jox ko Pokola mais dinaa leen xamal ñaari affaire ngeen bàyyi ci xel Liss Ndiago fii mi ngi toog ci tànkam di reculer latéral fukki combat day daan kii nga xam ne nii moom mooy Pokola mais Liss Ndiago fépp fu muy toogee ne day giite ngaas ak Pokola mën na toucher Pokola d'accord mais toucher bi moom mooy lan il faut mu doon des coups précis pour mu mën a kaw Pokola doo ko déclencher bëri ci kaw wala wa ilaa bagaaram boobu noonu muy bagaar dafa am temps de réfléchir bi muy def bu dóoree temps boobu noonu Pokola mën naa liggéey ci kawam lu bari yegg ko fu mu ko te yegg sa ñëxal ko daan ko affaire yi faree ko kon c'est important ñu bàyyiwaat ci xel c'est important ñu bàyyiwaat ci xel ci ñaari booy yooyu noonu coach yi nag yéen laay waxal bu ngeen déggee may def live yi nii defuma live fu làmb comme genre ok débat déeg yooyu non am na lu ngeen war a mën a rectifier ah Pokola sa garde na jug Liss Ndiago sa garde à distance amoo garde de proche sa bopp ngay protéger woo mais à distance amoo garde Liss Ndiago donc Liss ndax Pokola dañ ko préparer xeexu à distance ndax Pokola dañ ko préparer bu ngeen jàppante ñu ne ko bul xeex Liss am na genre technique de bëre yooyu bëre yuñ jot a gis ci sa làmb boo ko defee Pokola da lay daan bilaa wallaay ah yooyu noonu booy yi yeewoogul ci làmb nga koy def doo ko def booy boo xam ne ni làmbam yaramam dafa caas daa caas bëre damay waxaat kon tey damay wax ne combat wu Pokola ak ki nga xam ne nii moom mooy Liss jusqu'à présent bu ñuy xool la persistance du comportement da ngay gis ne Pokola moom moo nekk ci confiance su 100% wu ne maa ko man maa ko ëpp doole dama koy duma dama koy daan mais c'est ça l'erreur fatale de Pokola kon Liss Ndiago bu continuer réservé wu denc ci jour làmb ji bu arbitre bi sifflé Pokola moom moo nar a diriger làmb ji dox ci kawam mais l'erreur fatale bi nga xam ne ni Pokola da koo nar a def sans comprendre mooy Liss Ndiago bu toogee ci ay tànkam buñ tàkkee ci kaw bu génnee dem latéral bi nga xam ne ni mooy latéral gauche je suis sûr et certain que Liss Ndiago dafay daan Pokola foofu Liss Ndiago nag boo bëggee daan Pokola comme li ma lay wax déclencher xeex xañ ko jàpp bu ko defee bu déclencher xeexam bu xeexam jaaru yoon da nga koy gis ne day sóobu boobu muy sóobu jàppal ne la plupart dana sóobu soo ko toogaat un bon temps pour réagir lan la war a bëre moment boobu yow yaa war a bëre moment boobu noonu kon Pokola yow déjà dóor mu daanu dàquma ko ci yow mais parce que nag des fois ça veut pas dire que yow yàgg nga encaissé mais boo am na coup yoo xam ne bu la dalee maa ngi dégg Quench di wax mosul gëm ay dóor mu daanu gars yi dóor mu daanu du question ci loxo bu diis dóor mu daanu ci point la dafa am lu ñuy woowee 32 points sensibles de l'être humain ces 32 points sensibles bu la fa loxo dalee impact dalee da ngay daanu c'est normal yéen maa xalaat yàggoo leen toog gis ñu nit ñi ni ñu leen di kawoowee te du ngeen dem ci médecin ñu jëm leen expliquer les 32 points sensibles de l'être humain bu ñu la fa dóoree da ngay kaw benn bi sa tànk yi lay paralysé benn bi derrière le dos lay paralysé benn bi au niveau cervical lay jàpp nga jóg di dox naan ñii di wër mu mel ne affaire yi commencé gut yooyu yëpp xam nañ ko ñun parce que lu tax parce que yàgg nañoo xeex xam nañ luy kaw entraînement dañ lay kaw fii ñun lu ñuy kaw entraînement sax mu ëpp lu ñuy kaw ci kaw ring juste pour wax leen donc damay waxaat Niang Ballo favori Niang Ballo moom yaay favori ci combat boobu Niang yow waroo perte sax sa temps ci loolu Niang Ballo combat boobu noonu ñëw daan la dem sa yoon booy dama la koy wax te buñ la daanee nag duma la ko baal parce que yow combat boobu ñëw daan la dem sa yoon dama la koy waxaat léegi kon Niang bul dem di bëree fugg dama la koy waxaat Niang Ballo bul dem di bëree fugg na leer ok waaw Niang Ballo combat bi mooy combat boo xam ne yow yaa war a aspirer sax sa adversaire waroo dem di ko fekk yow yaa ko war a bàyyi mu ñëw ci sa kaw wax dëgg yàlla ñëw ci sa kaw lépp loo am mooy say remise ak sa daw bëre ci moom mais ba ko moom mu def première pas bi Niang dëgg yàlla dina ñaanal jàmm nag li may wax ni nag sport tax may wax Niang Ballo ok
ñëwul ne dama laa faral ou quoi que ce soit mais dañoo gis compétence yi nekk ci yow gis li nga mën gis li nga am te xam naa ne mbooloo dana la topp waaye mbooloo boobu dina topp war bi sifflé ko xamal benn affaire combat bi du combat wu mbooloo combat bi combat de l'ouverture de palmarès la ñaan naan baalu mbooloo bi moom ñi nga ak yow qu'importe non maa demat loolu xam ko kon visualiser l'affaire yi xam fi nga koy teg xam ni nga koy rëddee xam foo koy tegee donc sama gars yi ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen bëggee encore di leen wax ne leen am leen jàmm jaajëfatee